Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ilal khadim minal khadim mal khadim. Barkeb Touba ak borom dëgër lo si di Ibrahim Fall Lamp Bal Mouridina. Di siyaar bu baax waa axlu daara ji kulluhum bàyyiwuñ kenn, mboolem góor yàlla mboolem soxna kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk di la jox sa wàccuwaay bi nga am ci yàlla saa borom ak sëriñ biñ bokk te liggéeyal. comme niñ leen ko waxee woon ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ji Lamp Bal Mouridina amal Faar Sayer Ndiaye ñu fas yéene waxtaanee thème bi nga xam ne moom lañ tënkoon ne dinañ ko waxtaanee ngir di jot ay laaj yu bari lu jëm ci wàllu Yaay Fall. kon ñu ne woon la Yaay Fallisme la ñuy def thème tey incha allahu rabbi fas yéene kaa waxtaanee bañ xam ne Cheikh Ibra dafa defal mboolem loo xam ne dafa nekkoon ci jamono, waaye dafa jagal mboolem loo xam ne dafa nekkoon ci jamono ci keppaaruk waayam ju baax jooju nga xam ne moom la doon liggéeyal di sëriñam bu tedd boobu di sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. kon ñu xuus ci waxtaan bi nekk loo xam ne ak Yaay Fall ci la lépp nekk, ndax buñ nee ak Baay Fall rek daanaka duñ dégg li nga xam ne moo di ak Yaay Fall, waaye ak Yaay Fall dafa tàbbi ci biir li nga xam ne mooy ak Baay Fall, ndax loolu dafa dëppook li nga xam ne Cheikh Ibra moom la waxoon ne bi may ñëw jamono dama boole sama mbir yépp ak mbir yàlla saa borom. moo tax mu ne doom luñ la wax ci man nga xool ko gisoo ko ci melow yàlla mbaa ay waxam, xamal ne loolu du samay wax. moo tax jëfam la jëfee, waaye meloom la wane, waaye doxinam la doxee. ni nga xamee ne yàlla noonu la bindee suñ maam Adama bam yàgg mu toog génne Xawaa ci biiram, loolu tax na cër bi nga xam ne Adama am na ko ci wàllu doole ak wàllu kilifteef Awa amu ko, ndax dafa génnee ci biiram. ñu nekk ñaar ñoo xam ne boo leen di seet saa boo indee kenn ki indi keneen ki, saa su ne kenn ki la lay jox. mu mel ni Adama plus Awa égal Adama, waaye Adama plus Awa du doon mukk Adama Awa, ndax kii dafa génne ci biir kii. bu ko defee ak Baay Fall ak Yaay Fall saa su nekk noonu lay doxee, ndax buñ ne Baay Fall plus Yaay Fall égal Baay Fall, waaye Baay Fall plus Yaay Fall du doon mukk Yaay Baay Fall, waaye du doon mukk Baay Yaay Fall, day doon rek Baay Fall ni nga xamee ne Adama plus Awa day doon Adama. mu mel ni kon Cheikh Ibra dafa jël lii di ak Yaay Fall tënk ko ci biir ak Baay Fall. noon nga xam ne saa borom noonu la doxalee ci ñaari jëmm yooyu. ñoom nag ñu nekk ñoo xam ne dañoo am doole lool, am cër bu màgg ci yàlla saa borom, am cër bu màgg ci yónnent bi bim ñëwee génn leen ci ni nga xamee ne noonu lañ leen jàppe woon bu njëkk, ndax ko amaan doom mu doon soxna doo xalaat lu dul rey ko mu ñëw jox leen ab cër. waaye ba tey mu wéy la waat loolu ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, waaye Cheikh Ibra ñëw feddali ko, nga xam ne loolu lu yaatu la. cër bi nga xam ne Yaay Fall daka amoon ci biir keppaaruk Serigne Touba, waaye Yaay Fall daka amoon ci biir keppaaruk Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bal Mouridina. mi nga xam ne lépp lu mat a wane na ko, waaye lu mat a jàngale na ko. mu amoon jëmm yoo xam ne ay soxna lañ waaye da leen a defaroon bañ jag, def ci ñoom loo xam ne góor ñi nga xam ne sax amuñ yitte ju tar mënuñoo yegg ci melo woowu. mu daan jël ay tuut tànk yoo xam ne ay soxna lañ di leen ko jox ñu leen di defar, nga xam ne ñooñu buñ fa jógee leer guñ am góor yàlla lay doon, waaye góor yàlla itam moo leen di denc, ndax góor ñi dinañ xam bu baax li saa borom nar ci jëmm yooyu noonu, waaye dina xam bu baax liñ def ci jëmm yooyu nga xam ne ku liggéeyal yàlla ba am ngërëmam rek moo leen téye, defar leen defar woo xam ne kenn mënu kaa natt te it kenn mënu kaa seet. bu ko defee ñu teewluwaat bu baax rawati Yaay Fall yi, ndax nit bu amee lu mu xamul jariñoo ko dina ko jafe,
waaye bu melee nu mu xamul itam wala nu mu yëgul jariñu ak jariñe dina ko jafe. mu mel ni njariñ loola nga xam ne am nañ ko ci diine lislaam waaye am ko ci biir murit te Sëriñ Tuubaa tànn ko al muridu al sadixu al jannatu murid sadix boo xam ne àjjana lay dëkk. Cheikh Ibra dellu ca tànn li nga xam ne moo di ak Baay Faal te loolu yëpp Yaay Faal day ne ci biir. wax nañ ni Sëriñ Tuubaa ak waxtaanam lim ëpp ci kum ko defal kooku soxna la muy soxna Faat Ja nga xam ne Sëriñ Tuubaa daana waxtaan ak moom lu yaatu mu mel ni kon loolu ba tey seenu cër la boo xam ne da ngeen kaa am ci sëriñ bi ndax kenn mënta wax Cheikh Ibra te waxoo Sëriñ Tuubaa moo tax balaa ñuy indi fi nga xam ne Cheikh Ibra jaar na fa ak ñi nga xam ne ay soxla nañ ci ay Yaay Faal dañuy indi li Sëriñ Tuubaa wax ci jëmm yooyu nga xam ne ay soxna lañ ak fi mu jaar ak jëmm yooyu nga xam ne ay soxna lañ te ñun ñëpp ba tey nekk ay Yaay Faal moo xam muy ay leeram wala mu doon leer yoo xam ne dañoo nekkoon ci keppaaram mu def ci ñoom loo xam ne defu ko woon sax ci góor. nga xam ne soxna Faati Ja moomu Sëriñ Tuubaa daana waxtaan ak moom lu yaatu ba lu bari ci tukkeem bi sax daan na ko nettalil nga xam ne jëli nañ ci Baay Njaga Jóob mu nettali ne Sëriñ Tuubaa mës naa wax ne am na soxna soo xam ne Amar la santoon waaye dafa xëy bis mu daan ne soxna sii de bu fekkoon ne góor la daraja ji Cheikh Ibra am lay am maanaam am Cheikh Ibrahima Fall lay doon ci moom te xam ngeen ne Cheikh Ibra bëgg na Sëriñ Tuubaa lool ba mel ci noo xam ne jàpp naa ne kenn mënta mel noonu ci Sëriñ Tuubaa dégg naa lool bañ ko nettalee Cheikh Ibra dana waaw kay moo tax mu doon jigéen kon kooku nekkoon na koo xam ne ku kawe woon la nekkoon na koo xam ne ku amoon pëseef la te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax seere ko ci jëmm jooju nga xam ne soxna la. kon jëlee nañ ci Baay Njaga Jóob Baay Faal bu mag boobu murid saadix boobu nga xam ne dundam gépp xam la jëmmi Cheikh Ibra ji rek la ci doon def yal na yàlla yërëm yokk leeram taas ñu ci barkeem. mu mel ni nettali na ne Serigne Moussa Ka dafa wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na fi képp koo xam ne yittewoo na la bëgg nga fekk si ko ca àjjana jooj nga xam ne ca la nekk nee na bu la daan feeñu melow maam Cheikh Anta ngay gis maanaam jëmmi maam Cheikh Anta ngay gis. nee na loolu taxoon na mag ñi ku ci ñëw ci ka ca des da koy laaj ndax Cheikh Anta gisagum nga ko ndax dikkal na la boo ne kaa déedéet mu ne la kon yow demagoo dese nga ak dund. ndax ku ko ci mësaan a gis rek da ngay daal di waaj te daal di tàggu say mbokk xam ne yow léegi tey nga dem fekk ji sëriñ ba. mu mel ni loolu mbir mu yéeme da cee dikkal Sëriñ Moussa Ka ndax bi nga xamee ne dem na ba jamono maam Cheikh Anta feeñu ko moo xam ne kon day dem te nee na booba am na lu mu bëggoon a yeggale te wéyale ko maanaam te liggéeyal ci sëriñ bi. nee na keroog dafa dem ci ki nga xam ne mooy soxna Faat Jaxate ba mu demee ci moom te soxna Faat Jaxate mooy waajuru Sëriñ Saaliyu Mbàkke bi nga xam ne moo tax ñu sos liggéey bi. nee na bi mu demee ci moom daan ne ko man daal Cheikh Anta dama dikkal te it am naa yéene des fi tuuti gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci liggéeyam bu rëy bi nga xam ne moom la fi bàyyi te moom de ku ko mës a gis rek daanaka da ngay daal di tàggu say mbokk te daal di dem te jamono fii mu toll gisuma kenn ku la ëpp cër ci jëmm jooj nga xam ne moo koy yabal di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu bëggoon nga waxal ma ci mu daan ko demal incha allahu rabbi dinaa ci wax ak ñoom nga xam ne Sëriñ Moussa Ka gannaaw loolu dundaan na ay at yu bari te loolu ko ko defaloon maanaam intervention boobu ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul soxna la di waajuru Sëriñ Saaliwu Mbàkke. mu mel ni loolu day wane ba tey rek ne Yaay Faal yi amoon nañ cër bu rëy ci Sëriñ Tuubaa. mel ni loolu yëpp jot nañ kaa leeral te ñooñu doon ay soxna yoo xam ne ci keppaaru sëriñ bi lañ nekkoon waaye nekk ñoo xam ne dañoo njàmbaare lool te am kàttan
kon dañuy faral di dégg ñuy wax ne asamaan si dafa fees dell ak ay wàllu waaye jigéen ju baax juñ mën a wàcc moo amul. mu mel ni kon xam la ne asamaan si daa fees dell ak wàllu waaye soxna yu baax yuñ mën a wàcc ñoo amul. defe naa ne wax tamit soxna yi yoon wiñ mën a jaar bu mën a jariñu ba mën a wàcc góor yàlla yooyu am na solo, ndax wax moom waxaaleeg yàlla la na ko Cheikh Ibra waxee woon, waaye jëf mooy jëndanteeg yàlla saa borom. mu mel ni jëf ji moo ëpp solo, kon loolu mën nay baaxe soxna yi bu baax, ndax saa borom dane ñooy sama magasin yi nga xam ne ci laay denc sama góor yàlla yi, ci laay denc sama yonent yi, ci laay denc sama wàlliw yi, ci laay denc mboolem loo xam ne dama ñor. mel ni soxna yi saa borom dencal na leen cër bu rëy boo xam ne buñ ko xamoon daanaka ñoom képp ñuy mën a toog war ne dañuy dem àjjana, ndax saa borom ñoom rek la wax ne mbir yi buñ ko defee ëllëg ñu ubbi leen juróom-ñaari buntu àjjana fu leen neex dugg. kon moom am na foo xam ne bu ko neexee dóor fa loxoom ne bu ma faatoo àjjana laa jëm, waaye góor moom ak lu mënti jaamu saa borom digalu ko wala junj ko wala waxu ko wala may ko lu mel noonu. kon lu mel ni soxna yooyu Cheikh Ibra defaroon na ci ñu bari, waaye dañ ciy jël ku mel ni soxna Penda Njaay Jóob. soxna Penda Njaay Jóob moom nga xam ne Cheikh Ibra defaroon na ko defar goo xam ne kawe na njort, nga xam ne Dakar defaroon ba mboolem tut tànk yi nga xam ne ay soxna lañ, Cheikh Ibra bu leen dajalewaan ci soxna Penda Njaay Jóob moom la ko yóbbu daan na ko Penda Njaay Jóob defal ci ñoom li ma def ci yow, daan na yar leen te jaarale leen fi nga leen war a jaarale. nga xam ne nee nañ soxna sooso di soxna Penda Njaay Jóob soxna su mësaan a téye su la bàyyee bu la defaree ba noppi góor yàlla moo lay denc, waaye leer goo am góor yàlla lay doon. nga xam ne bari waa na ñoo xam ne dañ daan ñëw ci Cheikh Ibra ne ko kër soxna Penda Njaay Jóob de gis naa fa koo xam ne maanaam war naa indi leer goo xam ne bu ma sañoon sama leer lay doon. nee na léeg-léeg nit ñëw fa daje, maanaam ñaar daje ci kenn koo xam ne dañ kaa bëgg wala dañ kaa bëgg a denc, waaye su boobaa moom da daan dem ci sëriñam bu mag ba rek di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne nee na bu séddalee kenn du mer, te ku ci nekk lum la jox nga téye ko te dootoo ko xalaat a ñàkk mukk. moom Cheikh Ibra moo tax moom képp a am ak taalibe. nga xam ne bi Cheikh Ibra xëy na daan ne soxna Penda Njaay Jóob loo yor ciy gone mu ne ko nangam, mu daan ne ko mel nañ war a mel mu ne ko waaw faal, mu ne ko dajale leen ñu daal di koy yut ki nga xam ne mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Ibra nag lu mës a jëfal Serigne Touba rek am na lu mu say jàngale, dara mës sa hasard, ndax mooy baabul muridiina, mooy ki nga xam ne mooy jàngal ak taalibe, waaye Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne mooy ak taalibe. ndax téere bi nga xam ne mooy Nahju te Serigne Touba di ci jàngale melaw taalibe, ba ko Serigne Touba bindee ba noppi Cheikh Ibra dana jalañ. Serigne Touba daan ne cey yàlla saa borom moo xarala, daan na ko Cheikh Ibra Fall sa jëmm ji moo nekk noonu, waaye moo nekk téere bi. mais bis boobu bi nga xamee ne dajale nañ xale yooyu fas yéene kaa yóbbu ci Serigne Touba, ñu jiital leen ñu mel na ay xar yuñ jiital, mu doon ay xale yu bari di toll ci téeméer ak nangam. nee na buñ yeggaan ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne bu ñëwee da leen di wër rek ci kum toll daan ne kii num tudd ñu ne ko diw, mu daal di jàll ci keneen ne kii num tudd ñu ne ko diw. jëlee nañ ci Serigne Njaga Jóob muy Baye Njaga Jóob Baye Fall, mu wax ne Serigne Ousmane Mbacke moo ko wax ne ko sama ndey ji nga xam ne mooy maam Mariama Sey nee na ndëri sëy la tuddoon. waaye nee na bis boobu nga xam ne Cheikh Ibra dafa boole woon xale yooyu di leen yóbbu ci Serigne Touba, mais Cheikh Ibra xamoon na ne bu yeggee ci Serigne bi dina soppi tur wi. moom Seydina Ousmane Mbacke moo ko doon nettali Baye Njaga Jóob ne ko sa ndey noonu la tuddoon.
waaye nee na Cheikh Ibra xam naa ne bu yeggee ci Serigne Touba dina ko tuddaat. te nee na ba tey jëmb jooj nga xam ne mooy suñ maam Marema Cheikh Ibra neen daam ñaari jëmm yoo xam ne dañoo daje woon ñëw fi moom di ko wax ay mbiram tem nekkoon ci keppaarub soxna Penda Njaay Jóob moomu. te Cheikh Ibra nee na bëgguma séddale kenn du mer ma xam ne Serigne Touba mi nga xam ne bu séddalee kenn du mer te mat ab séddale ma ne naa ko yóbbul Serigne Touba moo tax keroog nee na mu boole ko ci mbooloo ma ngir tur woowu nga xam ne xam na ne Serigne Touba dina ko tudd waaye sédd googu mu ko war a sédd war a yëkkati jëmm jooj nga xam ne mooy suñ maam Marema Sey war kaa jox koo xam ne dina ko mën a yor. ne keroog bi Serigne Touba doxee ba yegg ci moom daan ne kii num tudd ñu ne ko ndëri ne Serigne Touba moo ne Mariama nee na turu Mariama bi foofu lu jógee te loolu Serigne Ousmane Mbacke moo ko nettali ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaga Diop ñu jëlee ko ci moom. nga xamee ne loolu am na la Serigne Touba jël maam Mariama moom nga xam ne keroog bokk na ci mbooloo moom nga xam ne soxna Penda Njaay Diop indi na ko te mu doon ay tuut tànk yoo xam ne moo leen doon yar te ku mës a yar ku ne góor yàlla moo lay jël te loo jur ay góor yàlla la ñuy doon. loolu nag borom ngërëmal yàlla képp moo ko mën moo tax Cheikh Ibra bokkul ci gaañi kon yaay faal yi takkaat leen laxasaay bu baax te góorgóorlu xam ne lu fi baax yéen la te jamono toll na foo xam ne daanaka dañ leen di xaw a foyee ngir lu waay di ut ci yéen la koy jaar. ne bi nga xamee ne loolu am na Serigne Touba daal di jël jëmm jooñ nga xam ne mooy suñ maam Marema daal di koy jox kii nga xam ne mooy borom daaru. ne Cheikh Ibra ne lii laa xamoon ndax Serigne Touba mi nga xam ne moo mat ab séddale te bu séddalee kenn du mer moo taxoon ma boole ko ci mbooloo mi ngir soppi tur wi ngir tamit mu jox ko koo xam ne bu ko joxee kenn du ci mer te mboolem lu ci waay bëggoon di nga ko ci am. Serigne mu mel ni jëlee nañ ci Baye Ndiaga Diop ba tey mu wax ne mës naa bokk ak jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall ab jotaay ne am jëmm joo xam ne dafa jóg di am lu muy wax di ab góor yàlla loo xam ne méngoowul ak teggi ni jotaay ba. ne ab soxna moo jóg daan ne boo ci dellootee ma def la lu bon te soxna soosu Mbodj la sant. ne Serigne Cheikh Fall daan ne gees Serigne Ndiaga daan ne ko gis nga ko li nga koy gis nii de waa ji moo ko ëpp fuuf waaye téeméeri góor ma leen a dóor ba tër leen. daan ne ko yaay faal yi de ñu ëpp fit fuuf baay faal yi te kooku Serigne Matar Mbodji mooy waajuram. mu mel ni kon ak yaay faal nekk na loo xam ne ku ko xam doo ko foowee ku ko xam itam da nga xam ne dafa jeex tàkk ci biir li nga xam ne moo di ak baay faal ci fit ci jaamu yàlla ci doon ñàmbaar ci ut ngërëmal yàlla ndax ngërëmal yàlla de jëf képp lañ koy utee ndax Cheikh Ibra dane doom wax waxaaleeg yàlla la waaye jëf mooy jënd ak yàlla daan ne doom ab balance di ku ko tiim di wax mënoo wax a wax ba mu peeseel la ab garam waaye boo yëkkatee jëf na ci tegg de mu peeseel la tolloog la nga teg ca kaw balance ba. ne looloo taxoon Serigne Touba bis woowoon jëmb ji nga xam ne muy suñ maam Seynabou Ndiaye di waajuru Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina daan ne ko soxna si ana ëllëg yombal xiyam bu jaam ñi taxawee buñ la woowee ne la demal àjjana ana nan ngay xamee ne yow la ñuy woo. ne soxna si ne tekk moom suñ maam Seynabou Ndiaye di waajuru Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ne Sëñ Tuubaa daan ne ko soxna si bisub keroog amul ana diw doomu diw ak diw ana waa axlu xidma rek la ñuy wax ana ñu doon liggéeyal yàlla te yàlla tax. ne soxna si di tuur ay ronkañ sëriñ bi ne ko saa boo déggee ñu ne ana nday ki tax jaam ñëpp jariñu jógal te woy te xam ne yow la ñuy woo te kooku ab soxna la woon. kon mu mel ni li Cheikh Ibra wax ne doom dee leen jëf te bàyyi wax ji ba ëllëg yombal xiyaam saa borom ba nga fay wax bàyyi jëf daa mel ni mooy loolu. kon mu mel ni ak Baay Faal ak Yaay Faal lépp jëf la jëf rek moo ci taxaraw
ndax Cheikh Ibra dana woon doom képp koo xam ne liggéey Serigne Bamba bii yabal nga ci sa soxna bu dikkee di sa borom kër. kon bëri na góor yàlla yoo xam ne seeni soxna daanaka ñooy seeni borom kër ci pëseef ak ci dogu ak ci farlu ak ci sàkku ngërëmal yàlla ak am yitt. waaye mu dellu wax ne ku ci yabal sa doom bu dikkee di sa baay, waaye képp koo xam ne yabal nga ci sa jaam bu dikkee di sa sang. kon mu mel ni lii taxaraw la Cheikh Ibra doon joxañ jaam ñi te loolu mooy liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Serigne Modou Moustapha Fall amoon na soxna soo xam ne soxna Marema Njaay la tuddoon, waaye bu ko woowaan danaan Marema Njaay wàlliwu, nga xam ne bis dafa xëy daan ne bu ko kenn woowati te tegoo ci wàlliwu. daan na sama soxna la de waaye biir na ma ne wàlliwu la. moo taxoon soxna soosu soxna Marema Njaay wàlliwu lañ ko daan wax, te kooku soxna Serigne Modou Moustapha Fall la. ni kooku la ko def wàlliwu du waxi kese, waaye du taar kese, waaye du defaru kese, waaye du comme niñ koy waxee ci jamono ji nga xam ne kenn ku ci nekk jàpp nga ne lii ak yaay Fall mooy ku gën a jongoma, lii ak yaay Fall mooy ku gën a rafet, lii ak yaay Fall mooy ku gën a mën a wane ay cëram. loolu du ak yaay Fall. yaay Fall dañoo wax ne mooy modèle bi nga xam ne moo gën a rafet ci li nga xam ne moom lañ jël muy ci jigéen joo xam ne ab jullit la, nga xam ne day musóoru ba daj, topp mbooleem digal yoo xam ne dañ koy digle, waaye di moytu mbooleem tere yoo xam ne dañ koy tere, waaye du bokk ak ñi nga xam ne dañ leen di jël di leen utiliser ngir di mën a jàllale lépp loo xam ne lu ñuy jàllale la. ndax jamono toll na foo xam ne lépp lu waay di jàllale bu bëggee nit ñi gaaw kaa yër lam cay jiital mooy jigéen, ndax saa borom ni mu ko bindee moo tax ay cëram. ba tax na jigéen ju ne war naa góorgóorlu bu baax, rawati yaay Faal yi bañ a bokk ci loolu. mel nag jamono jaxasoo na lool, waaye saa borom dane lu bon bu ko mbooloo mi yëpp doon def du tax mu baax, waaye lu baax luñ ko wàcc du tee mu baax. kon nag luñ la ber ci lu baax bu mu tee nga nekk ci lu baax, waaye loo gis nit ñi nekk ci lu bon bu mu tax mukk ba nga jógee ci li nga nekkoon di sóobu ci leneen, te lu mu ci doon ci àdduna lay yem. kon nag jullit bi warul jaay mukk àddunaam di ko jëndee àllaaxiram, ndax àdduna lu gàtt la. taar boo mën a am gis nga ko la ko ëppale woon fuuf te mu ngi ci biir suuf. kattan goo mën a am gis nga ko la ko ëppale woon suuf te mu ngi ci biir suuf. kattan melo woo mën a am gis nga koo xam ne moo la ëppoon melokaan te mu ngi ci biir suuf. kon loolu nga xam ne moo ñuy xaar ci biir suuf muy ay jëf, te Cheikh Ibra daan na woon doom day leen jëf seen wërsëg yi saa bu ñu wëree sëg yi moo tax. kon kenn ku ci ne war naa góorgóorlu ba bu ñu wëree sëg yi sëgg nga xam ne la nga fa dawaloon mooy lu baax, rawati ci soxna yi, ndax soxna yi buñ baaxee société bi baax, ndax ñooy yaay booy yi. te arab dane alumu madrasatu banin, ndey mooy école bi njëkk ci doom. kon école boobu bu jàllee rek lépp jàll. balaa yegsi si baay ji nga xam ne day xëy di liggéey di wàcc, dina fekk mboolem lu mu waroon a def ci jëmm ji mu def ko ci, ba bu fekkee ndakaa war a teg ci yoon du doon lu metti. waaye bu fekkee école bi njëkk examen bu baaxul rek li ci des yëpp du baax. kon ñu ngi leen di jégalu bu baax. xanaa liñ doon junj ci waxtaan wi rek ne am na juróomi mbir yoo xam ne yàlla nee na bu ko jigéen ji matalee ëllëg yomal xiyam dañ koy ubbil juróom-ñaari buntu àjjana yëpp ne ko bu la neex duggal. ne bi si njëkk mooy mu topp ndigalu borom këram. kon ndigalu borom kër lu am solo la, ndax ne jigéen lum jaamu yàlla te toppul ndigalu borom këram bu faatoo du dem àjjana. moo tax ne ni Sëñ Tuubaa bu daan muur jigéen daawul bind daawul tari, waaye danaan ko ñett yi rek nga am, mooy yàlla saa borom mi la sàkk ak yónnent bi tax ñu sàkk la, ak man mi nga xam ne nee nañ ci man nga jaaree, maanaam may sa waajur. daan ne ko ñun ñett ñoo ñëpp suñ ngërëm day tegu ci kaw sa ngërëm borom kër. bu la ngërëmee rek nga am suñuy ngërëm,
waaye bu la xala bee rek nga ñàkk suñuy ngërëm. kon ngërëm borom kër soxna bu ne war na kaa sàkku. moo tax yàlla ne bu soxna si amee ngërëm borom këram julli ay julleem woor ay wooram sàmm pëyam te def ay sunnaam ne bu faatoo dañ koy ubbil juróom-ñaari buntu àjjana yi ne ko bu la neex dugal. mu mel ni kon foofu yaay choisir ci àjjana soxna képp moo ko am. loolu amul fu ko yàlla waxee ci góor ne bu defee yii dem àjjana. kon jigéen ñi am nañ sens bu rëy ngir mën a am àjjana te fekk ñu ngi dund ci kaw suuf. kon ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen tuubal te wax na yàlla nañ yàlla defal dégg ak topp taxawuñu sàmm ñu doole Sëñ Bamba. ñu ngi leen di jégalu di leen tuubal di wax ne loolu lañ indi woon tey muy thème boo xam ne ci wàllu Yaay Fall la. mu mel ni kàddu yu gudd na lool waaye lépp lu ci dëng nañ xam ne ci suñ jëm yi la lu ci jub nañ xam ne mbaaxu ki ñu doon waxtaane la ak bëgg mooñ ci dugal te bëgg yàgg naa yóbbu jàmm ci rum fogutoon. di leen ñaanal tawfeex ak taysiir di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax saahiran wa baatinan doole Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina seen ndongale Baye Fall Dieng wakkaan naa xam Touba Italie mu ànd ak yéen ci talaatay Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina di leen jaajëfal bu baax jaa ngeen jëf.